doonoon nit ku maandu, ku bëri yërmande, ku woyof, koo xam ne ku dëdd àdduna. xam ngeen jamono ji mu nekk njaareem daanaka Sénégal mën nañ ne Sëñ Tuubaa mooy ki fi ëppoon doole boobu, ndax ñi ëpp doole ci réew mi ñëpp moo leen yilif. ku yilif maam Cheikh Anta, yilif maam Thierno, yilif sëñ Mandoumbe, Cheikh Ibra Fall, sëñ Issa Diène ak ñi ma tuddut, ñooñu ñëpp ku leen boole yilif réew mi nga nekk yaa fa ëpp doole. te li muy yilif ñooñu it teewut ci ay néegi ñax la dëkk di dund gam amoon démb ak bërki démb rek ngir dëddu àdduna boo xam ne dëdd na ko. bu ngeen xoolee yére mbubbam yi muy sol rek, ñi ci mas a gis mbubbam wala ñu gis ci photo bi, da ngeen di gis ne yére yi Sëñ Tuubaa yooyu yére yii la rek, ay malikaan ak ay perkaal ak yii nii rek, yii dong la. ku ko mas a gis sax yi ci ëpp loxo lañ ko ñëwee, wëñ la nga xam ne mbubb la daal, day fexe ba sol mbubb noonu rek. mbubbum Sëñ Tuubaa ku fekkoon fii ci ñun buñ la ko joxee te waxoon na la mbubbam doo ko jël. boo xamee ne moom da nga ko jël muy sa taxe àdduna ak àllaaxira, waaye boo ko xamul doo ko jël ndax doo ko soxla. foofu la àggoon ci toroxlu, foofu la àggoon ci dëddu àdduna, yore lépp te nanguutu tee dara, yilif lépp te dara ñëw ko ci. kon nit ku maandu la woon, nit ku dëddu àdduna, nit koo xam ne ku daa jëmmal dëgg lislaam la woon. noonu la wéyee ci yoon wi ba ni ko suñ borom baaxee nag mu am tariixa boppam, di loo xam ne lu mag a mag lu rëy loo xam ne man nga ne mbooleem lu mu doon sàkk rek ci la ko amee. di loo xam ne ci moom lañ ko njëkk a déggee ci gox bi yëpp, nit ku ñuul ku jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, am wirdu boppam, am tariixa boppam, loolu moom fii fépp ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee, ci moom lañ ko mujjee déggee tamit nag. loolu kon di lu rëy loo xam ne suñu borom baaxee na ko booloo taxoon ba Cheikh Sidiya sax bi mu koy woyee ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haazihil xalaa'iqa kullaha mawlaaha, ne Sëñ Tuubaa mii daal xéewal la rek loo xam ne suñu borom moo ko baaxee mbindeef yëpp. moom noonu la meloon ci nit ñi bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee lu jariñ nit ñi rek ci la nekkoon, daal leen xettali. loolu nag daa ko bind, daa ko wax, daa ko jëfe. kon foofu la jaar ci dund gu barkeel boobu. dund googu nag ci lañ bëgg a jël ay bind ngir ma njëkkanteeg waxtu wi rek. su ko defee ni ma ko waxee woon, bu ñu duggee nag ci tomb bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan mooy ay bind yu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi. ay bind yu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi mën nañ koo xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi ay bind yoo xam ne dañ koy jëlee ci ni suñ borom doxeek moom, suñ borom ni mu jëflanteeg Cheikh Khadim. loolu ay bind gi ci yoo xam ne jullit ñi mën nañ sa jëriñ. beneen xaaj bi nag di ay bind yoo xam ne moom ci aw melokaanam ak aw doxinam moom sëriñ bi ci lañ koy jëlee. bu dee bu njëkk bi muy bind yu ñu mën a jëlee ci ni suñ borom jëflanteeg moom, bi ci jiitu mooy aaya bi suñ borom di wax ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ak fa'aalun lima yurid, ne suñ borom dara tëwu ko te it lu ko neex def. loolu ku jàngat dundu Cheikh Khadim radiyallahu anhu, ñaari mbir yooyu day fës lool ci fi ko suñ borom jaarale ba fi mu ko mujjal. ndax ku xool fi mu ko jaarale ñu ngi ko boloon ci ay noonu ni ñu amee woon kattan, te lépp lu ñu xam ci lu ko mën a faat wala lu ko mën a lor ñu di ko def suba ngoon guddeeg bëccëg, te suñ borom aar ko sàmm ko ba mbiram mujj fi mu mujj. da ngay xam ne li suñ borom waxoon ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ak wax ne fa'aalun lima yurid, loolu mooy li dëggu ci ni Sëñ Tuubaa ni mu jëflanteeg moom. mooy noonu yëpp ànd nañ bëgg koo lor, waaye suñ borom ci kattanam ci coobareem bi nga xam ne lu ko neex mu def ko ci la ko sàmmee ba mu mujj fii. nga xam ne day wax sax moom ne yoonu géej gi yëpp li ko waral mooy suñ borom daa am ñett yu ko bëggaloon rek. bëggoon na koo jox daraja ju màgg ci moom, bëggoon na koo def muy liggéeykat bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggoon na koo def mu doon kii xecc li ñoñam. ñett yooyu la ko bëggaloon, te su demutoon du ko mën a am, moo tax mu dem. mu nekk abdullahi xadimu rasulihi, nekk shafiu xawmihi, muy sababu xaybati anna allaha arada an anaala minhum jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. kon foofu bind a ngi fi ci bépp jullit mu xam ne suñ borom li mu waxoon ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ba léegi jugu ci, mooy suñ borom lu ko neex mu def ko te tëlewu dara. loolu bind la. ñaareel bi ci ni suñ borom jëflanteeg moom it des na ci jàngee ne li Alxuraan di wax ne wala aqibatu lil muttaqin, mooy dëgg rek mooy mucc. dëgg rek mooy mucc. ndax Sëñ Tuubaa jëflanteem ak tubaab yi jéggi woon na kenn ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba rek tubaab yi di ko génne. dimension bi weesu woon na lool. day mel ne diggante xëccoo la woon ne diggante dëgg maam ak neen, tooñ ak maandu, lëndëm ak leer. diggante yooyu ñoo doon xëccoo ngëm ak kéefar, ngëm ak wetti. nga xam ne mujjoon na jéggi jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ji, waaye fi ñu ko jaarale fépp mujj nañ mboolem dañ ko doon bañal. tey jii la gën a yaatu, tey la gën a yëkkatiku, lislaam tey dafa gën a sampe,
yoonu murid gi mu doon woote ñu doon ko tere tey la gën a yaatu ba bokk ci yoon yi gën a rëy ci réew mi ak ci Afrique yëpp mbirum sëñ bi tey la gën a yëkkati tey lañ ko gën a fonk tey lañ ko gën a bëgg te loolu donc lañ ko doon bañal xam ne kon loolu day wane rek ne dëgg lu mu yàgg-yàgg rek mooy mujj wala aqibatu lil muttaqin li suñu borom wax ne wa inna jundana lahumul ghalibun lu mu yàgg-yàgg rek ñi ne ci dëgg ñooy mujjee ndam la moo tax biñ koy indi moom sëñ bi jaareelu sax muy wax ñaari bay yooyu ne kat ñi ngi may indi fii yaakaar ne dañ may yàqal fekk xamuñ ne suñu borom daf ma ci defaral ne ñëw gi ñu may indi jaareelu nag suñ xamoon li ma ci jëlee danañ ma ko soxale ba duñ ma fi indi daan ne ndax ñoom ñaar yi la ciy jëlee buñ fi ñëwee seen mbir da ciy jeexe dañ ciy loro man nag ñaar yi laa ci jëlee mooy sama mbir da ciy sax ba faaw te suñu borom daf ma ciy tarale muy raamu masiri ila jubal la daa rachachin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun liman qad naazan wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikram ne moom ibqa ak ikram la ci jële suñu borom da ciy saxal mbiram muy wéy ba faaw da ko ciy taralit te loolu bi mu ñëwee njaaree ni mbiram yëkkatikuwaatee loolu ñëpp teg nañ ci seen bët loolu di wane ne kon li suñu borom waxoon ne wala aqibatu lil muttaqin loolu it lu fës ci dunduk sëriñ bi la mooy lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj dees na ci jàngee li suñu borom wax ne inna allaha la yudi'u ajral muhsinin mooy ku jëf yàlla fay la ku jëf rek suñu borom dina la fay ndax sëñ bi lim daj lépp ci ay coono muñ ko yemut ci muñ ko waaye sant ci suñu borom gërëm ko ci lim ko teg xam ne moo ko teg te xam ne daa am lu mu ko namal moo tax mu jox ko loolu moo tax mu sax rek ci boromam ba suñu borom ni ñëwee indi fay gi mu ko fay mooy li ñuy wax ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu maanaam képp ku nekkal yàlla rek faw yàlla nekkal la wax nañ ne sax Cheikh Rafal daan na ko firi ne man kaana li kumu rek kaana kooka lahu waaw ku ko nekkal rek kooku dina la nekkal daan ne kon rawatina bu yàlla suñu borom mi nga xam ne nag moom moo gën a tabe moo gën a baax moo gën a maandu loolu it fes na loolu ci ni suñu borom jëflantee ak moom noonam yii nga xam ne ñoom la dajaloo nit ñu doon ko moo xam ay sénégalais lañ moo xam ay africain moo xam ay tubaab wala naar ñi ko ci doon dëngee fiñ mujj seenu mujj feeñee nag li suñu borom di wax ne fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin mooy kuy tooñ faaw dina am bés kuy tooñ bu mucc te kuy tooñ faaw dina am bés te sëñ bi bu ñu toppee mbooleem ñun jëflante loon donte genn bëccëg lañ ko mas a tooñ génn ñu kaw suuf jógewuñ ci kaw suuf loolu ne suñu borom toroxal na fii ci kaw suuf laata ñu fi doog a jóge ñëpp suñ bay géey seen li dajale na ci ab téere boo xam ne ci tubaab la ko bind am na yeneen mbokk yi ci dajale leneen tuddee ko fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin xëy na balaa yàgg gën a génn loolu lépp di wane ne sëñ bi waa mboolem ku ko mas a dënge suñu borom mën na la ko fii ci kaw suuf laata nga fi jóge loolu nag am na ay bind yu ñu ci mën a jàngee ñun mën nañ cee jàngee ne kat ndax boo xoolee sénégalais yi nga xam ne ñoo doon jaxase sëñ bi ak tubaab yi ñi ci ëpp ci ñoom mbir mi ngi déparé woon ci fiiraange rek ak coxor ak ñaan teewuñu seen xol yéemu ñoom moom seen bopp ba mu yóbbee leen ñu jóg def ay acte jug dem ci tubaab yi jaxase leen ak sëriñ bi loolu xam nañ ci ay nit yu bari yoo xam ne ñoo tudd ay tur xam ne dëkk ñëpp ñoo xam ne mbir mi bi muy départ gisoon nañ suñu benn mbooloo mi ñu xaw koo fiire rek dem nañ mujj nag ba mënatuñoo tee seen bopp ñuy ruuxale diggante ak tubaab bi kon loolu bind gi ci ne ab jullit war naa wattandiku képp kàttanam lépp lu jëm ci coxor wala kiñaan wala fiiraange ndax da koy yóbbee ay musiba bu ko muy tuut wala ayaasu billah tubaab yi it bi jaxasaka di ñëwee wax leen loolu buñ teeyoo duñ dal ci ko sëñ bi ndax kon danañ xam ne mboolem liñ leen doon wax danañ jaxase moom dëgg waaye ñàkk a teey gi it moo leen yóbbee ñoom nit ñu daal di doxee niñ doxee kon loolu bind gi ci ne te Alxuraan waxoon ne yaa ayyuhal laziina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu su benn waay ñëwee rek jox leen xibaar bala ngeen a def benn acte bala ngeen a wax jël benn position na ngeen gëstu ba xam ne lii kat dëgg la te nii la demee te dinañ faral di am nag bëri na ay girawaale yu am yu léegi ci àdduna si yëpp réew moo mën a dem yoo xam ne ci ay demale ak ay fekkale rek ci lay jóge buñ ko toppee ba ci biir ay rumeur rek lay doon comme ni ñu koy waxee noonu kon ñooñu it fi ñu mujjee tooñ kay di war nañ cee jàngate ci xam ne kuy tooñ moom faaw dina am bés bi may mujjee ci ni sëñ bi jëflanteeg ni suñu borom jëflanteeg moom rek mooy li suñu borom di wax ne sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusra mooy daal képp ku bëgg teraanga faaw di nga nangoo sonn suñu borom noonu moom mooy ni muy jëflante ak jaamam ñëpp ngay jullit ngay leneen ku sonn gis résultat bi fii ci àdduna àllaaxira moom boo dem jullit boo jaamoo boo àggee fekk ko fa mooy li sëñ bi di wax rek ne wa'lam bi anna al-majda laa yunaalu illaa bi qadri al-kaddi fii maa xaalu ne kat teraanga doo ci am lu dul lu toll ne la nga ci daj ci ak coono rek lu toll noonu da nga ci am moo tax sax moom junj loolu ci mbiram wane ne kat nabbahtukum maana ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada
maa ngi leen di xamal ne kat daj naa coono yu méttee métti laata may am ngërëm sax li nga xam ne am naa ko. waxam ne feneen sax ne nabaxtukum maana ala kaddin bada li xam la an akuna baxran musbila maa ngi leen di xamal ne kat daj naa coono yu méttee métti te tar laata may mujj mel ni ma mel doon géej gu duusu rek ci ay xéwal. loolu lépp di wane ne jullit bi da ko war a jaral maanaam dafa war a xam ne teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira teraangay àdduna liggéey koy maye teraangay àllaaxira jaamu yàlla moo koy maye maanaam ku bëgg a tedd faaw nga nangoo sonn. kon loolu ay bind la yoo xam ne mën nañ koo jëlee mu juróom yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci ni nga xam ne suñ borom jëflante na ko ak Cheikh Khalil radiyallahu anhu